yonent bi ak dundam gépp misaalum joxe na ci misaalum dëddu adduna ak wan ko gannaaw dem na ba adduna ni kër ni këpp ci kawam rawatina ginnaaw bu mu fatoo mag waaye soppiwut lam daan lekk soppiwut lam daan sol soppiwut ay jumtukaayam nan déglu soxna Aysa mu leeral nu dara ci dundu yonent bi ci simplem wax na ni laltaayu yonent bi biñ ko daan lalal mu di ci tëdd der la daan doon der ñu fab xëdd ni tàndarma dugal ko ci biir xeetu pajaas bu mel noonu moo doonoon tëddukaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom soxna Aysa wax na ni daanañ sax weer boo xam ne duñ taal sawara ci kër gi ñu ne ko lu ngeen daan lekk mu ne tàndarma ak ndox tàndarma ak naan ndox lañ daan dundee weer lu mu daanañ ko am moo xam ne luñ lekk luñ togg ci cin ñoom waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni waa kër yonent bi mosuñu rek mukk ci mburu muñ defaree bele ñaari fan yu toftaloo ñu lekk ci ba rek mos am ba def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li jaar ci loxoom lépp nag ci wàllu yàlla fi àdduna te taxul waa këram mburu muñ defaree peppam bele ñu mas ci rek lu mat ñaari fan déedéet buñ ci reggee benn bis boo léegi ci leneen lañu nekk yonent bi daana fanaan ay guddi tagale ay guddi yu bare bari yoo xam ne daf koy taxañ di xiif waa këram duñ am luñ reere te la ëpp ca la ñuy dundee pepp moomu la daan doon pepp mbele moom moo ëppoon ci dundu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaj na daanañ ci rax léeg-léeg ñu am dara ci ndawal ak la nati fur wi waaye la ëppoon ci seen dund daal dugub jooju la daan doon yonent bi moo gënoon a tar ak jaamu yàlla ci nit ñi fa mel ni dafa bëgg ak jaamu ci xolam xelam lépp jeex ci ak jaamu yàlla mu mujj mel ni sax jaamu yàlla gi day ab xaaj ci jëmmam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam li yàlla wax ci alxuraan wa man ahsana diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin mu mel ni islaamul wajhi googu moom yonent bi moo ko defoon dëgg-dëgg def ndax nee na ko qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu loolu yàlla moo ko wax loo yonent bi ne ko neel sama julli ak samay jaamu sama dund ak sama dee lépp jox naa ko yàlla te bale ma ko dara wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin kon yax boobu kon day tekki ni jullit bi liñ ko digal mooy mu wàcc ci léppam jox ko yàlla mu dañ ci lépp na fab léppam jëbal ko yàlla yonent bi jamono bu ne mandargam ragal yàlla daan feeñ ci moom muy fàttali ko yàlla toujours di ko jéggalu wax na ni danaa jéggalu yàlla di tuub bés bu ne lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon yonent bi ku bari woon ay julli la ak di woor jàng alxuraan guddi gi daana ci julli fukki raka ak ñaar ak witar toppee ko ndigal li ko yàlla digal muy wa minal layli fatahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan yonent bi daan na julli ba ay ndëggoom dafa mujj neewe ñu ne ko waaw yow yonent bi yàlla bi lu tax ngay def lii te yow yàlla jéggal na la jiitu ci say bàkkaar ak li mujj jéggal la nag duma doon ku koy sant jaam bu koy sant yonent bi weer wu ne da daan woor di woor bañ jàpp ne dootu dog waaye bu xasee bay dog it mën naa dog bañ jàpp ne du woor noonu la digg doomu woon ci ay mbirum weer wi da ci woor lu bare bari waaye da ci dog lu bare bari ku fonkoon woor bisu altine lu daan wax ni bisu altine ak alxames dañ ciy gaaral jëf yi ma bëgg nag man samay jëf bu ñu koy gaaral fekk ma woor moo tax daana fonk ñaari bis yooyu di ko woor waaye nag li ci xar baax nag nga xam ne moo ci gën a kiimaane tax bu ñuy wax war ko waxaale mooy ni nim doone soofi yu bi gën a soofi yu ci wàllu jaamu yàlla dafa wuute ak li ñuy tuddee soofi yu jamono bi ñu toll nga xam ne day féete ci julli ak woor ak sikkar rek mu jeex yooyu da ci yenn woon loo xam ni xel daju ko ba noppi nag li nit di soxla ci ak nite lépp mu taxawal ci boppam mooy atte mooy jiite ci jàkk ja bu xare jotee mu sol mbubbum comme jiite nga xam ni lépp nit rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci jiitoon nit ñi ba noppi nag yenn lu toll noonu ci ak jaam yàlla kon loolu moo ci gën a xar baax wax nañ dafa am mbooloo mu ñëw ci nekk soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj qualité jaamu yàlla bi ñu ko waxee ñun nag yonent bi moom li muy def mën na koo def ndax moom jégal nañ ko li jiitu ay bàkkaar ak la mujj waaye ñun war nañoo def lu gën a garaaw li muy def kenn ki man damaa fas yéene guddi yëpp moo ko ne la dama fanaane naafila kajaras ni man itam damaa fas yéene di woor abadan dootuma dogati kajaras ni man duma denc jabar ma itam waaye yonte bi mu ñëwee def ab xutba ni lu tax ma dégg ay nit ñuy wax nangam ak nangam di leen man di maa leen gën a jege yàlla gën leen ko ragal waaye damay woor di dog di julli di nelaw ci guddi gi di denc soxna te sama sunna ku ko bañ nag na nga xam ne bokkoo ci man yonente bi ci ay jikkoom su masaan gis lu mu bëgg day wax alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat
bu masaan bëgg a dugg ci dara day wax ne allahumma xir lii waxtar lii bu masaan bëgg a nelaw day wax ne allahumma bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u yàlla ci sa tur laa tërale sama bu wet ci sa tur laa ko yëkkate bu yeewoo day wax ne alhamdulillahi allazi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nushur saa bu masaan sol bu mu yees day wax ne alhamdulillahi allazi razaqani ma atajammalu bihi fi hayati sant naa yàlla mi ma wërsëgal lu may taarlu ci sama dund bu lekkee day wax ne alhamdulillahi allazi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin bu xoolee asamaan si day wax ne allahumma musarrifal qulubi sabbit qalbi ala ta'atik léppam yàlla la bu masaan di génn ci këram day wax ne bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw uzalla aw adlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayhi yeneen nag muy jamono bu ne rek am na ak dellu gu muy dellu ci yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko am balaax ko am fasaxatu lisan yàlla jox ko li ñuy wax jawaamihul kalim tama benn baat bu gàtt ëmb lu bare wax yonente bi dawul gudd ay nen du ci nekk du gàtt waaye lépp lu mu wax rek ku fa nekk dina xam la bu wax ju gàtt ci dugg di wéy ci xol yi la daan wax ko waxin wu leer misaal ci waxin yonente bi wax na ne innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa jëf yi mi ngi takku ci yéene nit ku ne lam yéene rek la wax na feneen ni laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen du gëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam la mu bëggal boppam wax na benn wax bu gàtt lamb ne ad diinu nasiha diine mooy laa biire wax ne laa imaana liman laa amaanata lahu ki amut kóllëre amut ngëm wax na ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ku ne ci yéen ab sàmm la te ku ne ci yéen des na ko laaj la mu doon sàmm wax na ne idaa lam tastahi fasna ma shi'ta boo ragalut loolu neex defal wax na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci rafetu islaamu nit ki mu bàyyi lu ko amalul njëriñ daa maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka wax na ni lépp looy naatale ba ko dem ca la nga dul naatale fa inna al xayra tuma'ninatun wa inna charra ribatun daan ni lu baax xel mu dal la lu baaxut nag sikki sàkkale yoon ci xel daana wax ni xaslataani laa tajtamiaani fi muminin al buxlu wa suu zanni wa suu al xuluq ñaari jikko ngi yoo xam ne du ñu daje ci ab jullit muy nay ak ñaaw jikko daana wax ni ittaqillaha haysuma kunta del ragal yàlla foo mën a nekk wa atbi'i sayyi'ata al hasanata tamhuha tey lu ñaaw loo def nga fexe ba toftal ci lu rafet mu far ko wa xaaliqin naasa bi xuluqin hasan te nit ñi nga ànd ak ñoom jikkoy rafet daana wax ne ayatul munafiqi salaasun jikkoy naafiq ñett la iza haddasa kasaba wa iza wa'ada axlafa wa iza tumina xaana ñett mooy jikkoy naafiq bu waxtaanee fen bu joxee rendiw forcé ko buñ ko wóoloo mu war daana wax ne rahimallahu abdan qaala xayran fa ganima aw sakata fa salima daana wax ne yal na yàlla yërëm jaam boo xam ne day wax lu baax amee ci aw yiw mbaa mu noppi mucc daana wax ni innama sabru inda sadmatil ula muñ kat ci première tell ji lañ koy xamee waaye nit du jàmbat ba mu ñaaxu mu ni kon naa muñ lay daana wax ne alxinaa xina nafsi am koom mooy koomum bakkan doylu bakkan daana wax ne zul wajhayni laa yakunu inda allahi wajihan borom ñaari kanam de du doon kuñ jublu fa yàlla lu daxul muminu min joxrin waahidin marratin ab julit kenn du ko fett ci am pax ñaari yoon xam naa mooy li wolof di wax ni mag du fot ci ndab fotati ca daana wax ne as-sa'idu man waqita bi ghayrihi ki taxe dëgg mooy ki waaru ci kudul moom mooy ki gis keneen waaru ci te bañ a xaar ba li fi ni këpp ci kaw mu dula waaru daana wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis penc nay waxu yiw tey noppi wa man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir falyukrim jaarahu ku gëm yàlla ak bis penc na ngay teral sa dëkkandoo wa man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu ku gëm yàlla ak bis penc nay teral ganam daana wax ne al birru husnul xuluqi njëkk mooy jikko ju rafet wal ismu maa xaaka fii nafsika wa karihta an yattali'a alayhi nas lu baaxul nag mooy lu toq ci sa xel te bëggul kenn xam ko daana wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa zalika ad'afu al-iman ku gis ci yéen lu baaxul na ko dindi ci loxoom bu ko mënut na ko dindi ci làmmiñam bu ko mënut na ko bañ ci xolam loolu nag mooy li gën a tuuti mooy li gën a doy ci ngëm nit ki bu soppiwul ci loxoom waxut ci aw làmmiñam bañut ci ab xolam dara ci ngëm desul ko daana wax ne ñeenta ngi yoo xam ne ku nekk ci yow nga doon naafeq bu set wecc ku ci benn jikko nekk ci yow it jikkub naafeq ngi ci yow boobu muy dañ muy boo waxtaanee fen boo joxee rendez-vous faussé ko boo xuloo def ci ak caay-caay boo digee it wor lii bokk na ci ay baat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax moo bokk ci li ñuy tuddee jawaamihul kalim
xam naa kon waxtaan wi di ñëw danañ ci waxtaanee ginnaaw bu yonente bi faatoo ba mu siiw ci biir saxaaba yi njàqare la leen ci dikkal ak wax ya ca am ak nañ def ba denc ko yooyu yëpp ci waxtaan yi yéen jëm ci lañ koy wax boole koog nag tudd soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jaaxle ko sira bi kon yal na yàlla defal ak dégg ak topp